tey dañoo xëy ñun waa Dakar Dem Dikk yëpp arrêté car yi grève parce que dañoo gis ni tey li fi am yëfu maa tey lañ fi def te maa tey nag maa tey moo koy dindi. dañoo jël ay note de service neexal ci ay liggéeykat yoo xamante ni ñoo àndoon ak directeur bi di ko campagne ci élection yi passé ñenn ñi ñoo ko créé mouvement de soutien ñu salfaañe ak yelleef liggéeykat yi maanaam seen plan de carrière loolu nag dañ ne lu ëpp tudd parce que promotion suy am ci entreprise dafa war a am ci mérite ak ci compétence ak ci ancienneté mais anciens yi dañ leen léser di def lu leen neex ci kër gi directeur bi lu ko neex lay def ci kër gi ay note de service yoo xamante ni du ci jàng du ci xam-xam du ci dara mu def lu ko neex loolu moo tax tey Dakar Dem Dikk syndicat yi fi nekk muy SDTR UDT ak SDT ñu taxaw fas yéene grève ba keroog solution di am parce que tamit vraiment tamit entreprise yi li fi am te duñ ko wax tamit wala ñu koy ñaawlu di ko métti ñu koy dund suñu biir xol mu ñuy métti loolu dafa war a dakk fii képp ku nekk kuy liggéey ku nekk ñaan nga yàlla avancé salaire yi baaxuñu condition de travail yi bon nañ mais ay directeurs yoo xamante ni yaa ma neex rek lañ ñu nekkee ay nit yu leen di porter ay pancarte di leen dungul di leen cogg ñooñu rek la ñuy promouvoir loolu nag lañ bëgg mu dakk moo tax note yi nga xamante ni génneen na ko ajjuma bi passé nañ dañuy demande nañ annulé note yëpp sinon nag on va passer à la vitesse supérieure ba déclencher grève illimitée tey boo xoolee benn bisu réseau daw benn bisu interurbain daw benn bisu Sénégal Dem Dikk daw benn bisu Afrique Dem Dikk daw tey du ñu yem fii parce que tamit ñii dañ leen fal pour ñu defar Dakar Dem Dikk mais ñu fal leen ñoo xamante ni leen rek a leen intéressé muy seen poste ak seen bopp leneen intéressé wu leen loolu moo tax ñu waral grève bi tey ñoo ngi woo le président nag. waaw ñu ngi woo le président de la république. ak son premier ministre ak son premier ministre mu jël si ay matuwaay nu mu gën a gaawee. parce que tamit changement bi am Sénégal naqar bi population yi doon ko jànkoon